déet bëgg nañ ko ñëw mais du doon tey de dinañu góorgóorlu ba ñëw. attention dama koy tëj ba nga jëm parole. comme ça leader yëpp mën ci yéeg ngeen mën leen gis en attendant ñuy yéeg ma wax leen ni programme bi di tëddee maa ngi ñëw xaaral xam nga ni loolu dañ koy berel loxo loolu mënuma ko boole ci biir leader dama koy teg page spéciale loolu page spéciale déglu ma rek kon ñu wax leen ni programme bi di tëddee mooy dafa am déclaration officielle bi nga xam ni candidat yi ñoo koy def kon sunu ñaari candidat yi nga xam ni ñoom ñoo nekk Tivaouane ñoom ñoo koy njëkk def kenn ki di Massata Samb dina wax ak yéen bu ko defee aussi Fatou Gueye wax ak yéen comme nag danoo ñëw sunu dëkk ñëw ci buntu kër sunu leader sunu sëriñ si buntu kër sunu sëriñ sunu leader muy Sëriñ Moustapha Sy ñoo ngi koy nuyu di ko ziar di ko ñaanal sunu boroom gudd fan ak wér ba mission yam ci biir Sénégal ci biir Afrique ak ci biir adduna mu mën ko yeggale ak jàmm di nuyu capitaine nga xam ni dafa fomm voyage am pour fekke lii ndaxte jeudi lañ fi waroon ñëw mais ñu ngi fi ñëw tey kon moo tax ma ni woon sama xarit may ma rek ma ñëw ndaxte am na ñi nga xam ni da nga leen di beral nuyoo spécial kon ci turu ñooñu daanu jox parole après ñaari candidat yi kii nga xam ni mooy Cheikh Tidiane Youm kon ci délégation Yewwi Askan Wi
ginnaaw Khalifa Ababacar Sall ak notre tête de liste nationale Ousmane Sonko, il y a Habib Sy, le président Habib Sy. Il y a également le président Cheikh Tidiane Dièye borom Kopar Express nee na ngeen ko defal xaalis bu bare ci Kopar Express bi ndaxte dafa bëgg matal 50 millions yi en 72 heures xam naa tête de liste nationale dina ci dellu si ci biir liggéey yooyu am na Moussa Tine nga xam ni kenn du ko présenté ci biir leader yooyu am na la dame Maymouna Bousso nga xam ni ñëpp xam nañu taxawaayam ci biir Sénégal kon ñooñu ñoo déplacé wu fii seet si leen lii nag président Macky Sall def na lu mu mën pour lii bañ a am kuppati na liste yi sànni na liste yi génne na suñuy tur ci liste yi wante li mu xamul mooy mënuñu génne ci xol yi te Yewwi Askan Wi ñoo nekk ci xolu Sénégalais yi moo tax li ñu naroon lépp amul lu ciy wàññeeku suñu programme pour législative ficelé nañ ko avant local yi parce que nous sommes une coalition organisée te loolu ñu naroon daan ko exécuté ba mu mat sëkk moo tax ngeen gis tête de liste nationale nekk ci wetu candidat wu département yi moom it mu matal ko ba mu mat sëkk di le président Ousmane Sonko daan wër fépp ci biir Sénégal wax ak sénégalais liy metti ñu wax ko liy saafara ñu wax ko luy suñu programme ñu wax ko ndaxte lii fi nekk mënuñu fi jële nanu soxal nanu waxal lu dul dëgg nanu arrêté nanu tëj nanu saaga wante suñu ay conviction suñu ay principe suñu engagement pour le Sénégal mënu ci wàññi ak tarafatu ay comme ça plus tarder ma jox la parole au candidat bi nga xam ni moo fi nekk muy monsieur Samb après ñu jox madame Gaye Cheikh Youm après la tête de liste nationale kon yéen a déclaration officielle gaa RTS yéen la ñu jël ku nekk am na 3 minutes pour wax ak Sénégal jërëjëf. il faut nga jël micro central bi micro bi voilà jëlal micro waaw jëlal boobu kese ñaari ñu ak RTS fi mën nga toog dañuy nuyu ku def di nekk fii di ak Cheikh Seydou Mouhamadou bu ñu jugee ci moom tekki nag ki nga xam ni mooy ñu ko téye ba mu dëgër mu di Mame Cheikh Ahmed Tidiane Sy le capitaine des capitaines bu ñu jugee ci loolu ñuy nuyu sunu leader nationaux yi toog fii du ma lim sax waaye dinaa am ñoo xam ni faaw ma lim leen ku mel ni Ousmane Sonko ku mel ni Cheikh Ahmed Tidiane Youm ku mel ni sunu gaynde gii di Déthié Fall ku mel ni Khalifa Ababacar Sall ku mel ni Cheikh Tidiane Dièye nii taxaw ku mel ni Maymouna Bousso ku mel ni sunu wayjur wi di le président Habib Sy su ma nuyoo noonu nag foog naa nuyu naa ñi nga xam ni ñëpp ñooy leader yi tey nag bu ngeen gisee suñu taxawaay fii
nga xam ni tey Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal ñoo boole seeni doole ngir askanu Sénégal xam ni jafe-jafe yi ñuy dund jot na ku nekk ci ñoom bàyyi li nga xam ni lépp moom nga doon wut ngir intérêt askan wi. Sénégal ku ne xam na ni pays bu la boo xam ni dictature moo fi am bu kenn mënul werante waaye Sénégal tey jii lii ñu jëm mu ni élection législative nekk élection yoo xam ni man dama naan ba Sénégal di Sénégal ba léegi élection yii ñu jëm mooy élection yi gën a am solo ci Sénégal mu ni élection législative yi ndax ku ne xam na ni suñu assemblée nationale ay député yu irresponsable ñoo fa nekk ay député yoo xam ni askan wi da leen di fal ba pare ñu dem taxaw ni man ay député Macky Sall la loolu ñàkk a weeg askan wi moo waral lu mel noonu député yoo xam ni dañuy xëy nelaw comme ni ko Ousmane Sonko waxee wala ñu jóge ci douche bi rek ñëw fekk ñuy tàllal loxo ñoom it ñu yëkkati tàllal seen loxo foog naa ni député yooyu il est temps ñu bale leen assemblée nationale ba nu set wécc député yoo xam ni xotti wooy bu war may député yi rek lañ fi nekkee mu di projet de loi yoo xam ni jël ku mel ni Khalifa Ababacar Sall lever immunité parlementaire jël ku mel ni Ousmane Sonko nii toog lever immunité parlementaire am ci moment boobu nga xam ni kii ñii di kilifa diine yi ci réew mi nga xam ni bañ fi nekkee ba léegi ñu ngi def lu tax askan wi yor jikko yu baax am ñu jóg indi benn projet de loi boo xam ni dañuy criminaliser li ñu góor jigéen député Benno Bokk Yaakaar yooyu ñoo rejeté li nga xam ni moo di projet boobu ni du fi amee kon tey askan wi jàpp leen ni ku voteel ku bokk Benno Bokk Yaakaar yaa ngi dëgëral góor jigéen jàpp leen ni ku voteel Benno Bokk Yaakaar yaa ngi bëmëx Macky Sall ngir mu imposer ñu troisième candidature te loolu nag li ko mën a faj mooy lenn au soir du 31 juillet 2022 ñu gagné ko largement Macky nga xam ni bu boobaa dina jël ay bagages am xam ni nag fii troisième mandat moom doon fi am yéen waa Tivaouane gis ngeen ñi nekk fii di ay leader fii faale wuñu leen compté wuñu leen ndax biñ tollee élection locale dajale nañ leen ñoom ñëpp ni leen nañ juboo nekk benn ñun lànk ku nekk jaar sa yoonu bopp biñ demee ba tey jii nga xam ni ñu tollu élection législative ndekete dañ doon nax seeni militant di gisante ci biir ndekete ñoom association lan am boo xam ni samedi bu nekk dañuy gisante ci moment boobu nga xam ni seen militant yi ñu ngi dóorante ay jaas yi di yóbbante tribunal da nga ciy gis ñaari nit ñoo xam dañuy bokk kër di saagante ndey kon ñooñu nag nan leen sanctionné te sax askan wi commencé na leen sanctionné parce que bari na seeni militants yoo xam ni wàcc nañ leen ni daal mu dëpp kon donc na ñëpp yow Tivaouane élection yi ñu jëm Yewwi Askan Wi bulletin wu Yewwi Askan Wi moom lañ jël candidat wu Wallu Sénégal bi dugal ko ci biir kon bu woteel bulletin Yewwi Askan Wi mel na ni woteel nga bulletin Wallu Sénégal bu duggee ci mbañ gàcce ga bu fa bulletin Wallu nekkee bàyyi leen ko fa jël leen bulletin Yewwi Askan Wi dugal ko ci biir urne bi dugal ko ci enveloppe def ko ci kees yi bu ko defee nag ñu ni wiiw la victoire pour Yewwi Askan Wi jërëjëf. maa ngi nuyu ñëpp. jox ko bu RTS bu RTS micro RTS bi jox ko mu téew. maa ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. jiital ci nuyoo bi suñu wasila Serigne Moustapha Sy. dama ni maa ngi nuyu képp koo xamante ni ñëw nga fii ci Tivaouane nga nekk responsable mag jóge Dakar nga bokk Wallu wala nga bokk Yewwi
jël nuyoo bi teg ko ci loxo suñu président Ousmane Sonko mu taasaare ko ci ñëpp. xam nga fi ñu jëm dafa yomb lijjanti ndax nit ki boo demee ba sa réew ni la bëggatuma la da nga leen di abal. gis nga président de la république bii ñu am di Macky Sall réew mi ñoo ko soxlaatul dañoo doyal sëkk ci moom ndax li tax réew moo xam ne souffrance sur souffrance lu metti tey bañ ni suba dina faju mu gën a metti loolu moo am Sénégal. xam nga jigéenu Sénégal yëpp tey sonn nañ damay au passage nuyu jigéenu département de Tivaouane yëpp surtout ñi nga xam ne ñoom laa bokkal wallu askan wi nuyu suñu leader yi nga xamante ni ñoo nekk Mboro ku mel ni El Hadj Djibi Yade nuyu El Hadj Maodo Gueye jël nuyoo bi teg ko seen loxo ñu tasaare ko département bi yëpp. kon Sénégal dafa jot ñu xippi xool xam ni léegi yeewu dafa jot xale yi yéen moom kenn waxatu leen dara ndax yéen xam ngeen li ngeen bëgg yéen a ngi ci ñun nag maire yii ñun ñoo nekk nit ñoo xam dañuy nelaw te duñu yeewu mukk kon kenn ku ne na nga ñëw sa biir kër nga fas yéene sensibiliser mag ña fa ne xamal leen ñu jox la benn 500 000 sax nga lekk ko ci ñetti fan sa doom chômé 10 ans dara jaru ko kon xale yi war nañ leen a yërëm dimbali leen xale yi sonn nañu xale yi ndaw yi sonn nañ leen mag ñi nañ leen yërëm dimbali leen jox leen ñi nga xamante ne boo léegi si bidee pasar gi nekk ci alal Sénégal bii dina jeex su ko defee kenn ku si ne am ci loo jàpp normalement bu njëkk ba ci jamono certificat dong boo ko amaan am liggéey léegi da ngay dem ba ay maîtrise lu nekk liggéey tëlëb lu ko waral parce que dañoo am gestion boo xamante ni baaxul gouvernement bu bon di yàq rek di dem lu ñu am def ko seen bopp ay milliards yoo xamante ni yow doo ko lekk say doom duñ ko jeexal say sët sax mun ñu ko jeexal nit ñi di souffrir lu ko fi jar kon maa ngi wax nit ñi nañu yeewu te dem voté ji te aussi ñu sécuriser vote bi ndax gars yi ay ñu doy waar lañu dañuy liggéey ba dara desul ñu war a indi résultat ñu def seen façon nee naa leen fi démb dañuy jékki-jékki coupé courant ba préparé leen kenn ku ne ab torche am fu courant bi coupé yéen ñëpp taal leen mu leer naaj loolu mooy lu wóor def leen lu wóor dem leen voté ji bu kenn tayal naan bureau ba dafa bari nit naa xaar ba 18 heures ma dem wala 17 heures ma dem nga fekk ñu tëj ni leen arrêté nañ kon yéen ñëpp voté ji leen sécuriser ay xale ngeen même ñun mairie sax dinañ sécuriser yow vote bi asamax yéen sécuriser leen vote bi ñu vote ko si yoon au soir du 31 juillet incha allah ñu daal dee ni vive Yewwi vive vote maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gën a wax. waaw xaaral ma yaay boy dëgg yaay boy fii la génn maa ngi jégalu fii la génn salaamaaleykum jërëjëf merci beaucoup ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp waaye ci nuyu bi dañuy jiital ki nga xam ne nii amuñu kenn ku dul moom suñu lépp ñemewu ma wax nag suñu góor gi nag am na koo xam ne nii nee na góoram la dañ ko koy nangul góoram la ñu ngi nuyu góoru Mame Cheikh jël nuyoo bi teg ko ci loxo capitaine Mame Cheikh bu joxal ñu ko xam naa ne délégation bi dafa tardé ndax heure bi ñu waroon fekk Thiès moo tax damay waxu gàtt waxu gërëm waxu ñaan parce que mënuñu ñëw ba fii ba génn dëkk bu tedd bi te ñaanaluñu si góor bu tedd bi Serigne Moustapha ñu ngi ko ñaanal yal na ko yàlla may fan bu gudd ak wér suñu góor bu tedd boobu ñu ngi di ko ñaanal yal na ko yàlla muusal ci pexe lool yàlla na ko yàlla làq fa mu làq boppam suñu góor bu tedd boobu ñu ngi di ko ñaanal yàlla may ko ay ati at mu gunge ñu ba ca fii ak 100 ans li mu man ci ñun
moom rek moo ko mën ci ñun li muy def ci coalition bi xam nañ ko yàlla na ko fi yàlla bàyyi ñu ngi leen di gërëm yéen it waa Tivaouane naaj bi métti na naaj bi tàng na génn ngeen taxaw ngeen engagé wu ngeen loolu wane na une détermination loolu wane na ne lii fi nekk nekkul li gën donc li fi nekk nag jaar nañu taxaw jële ko fi te di leen bàyyi loo xel ne leen élection yi ñu jëm élection yu am solo la élection yi ñu jëm élection yu am solo la ku jëli woon sa carte d'identité na nga ko dem jëli arme bi ñu dese mooy suñu carte d'identité suñu gagné Macky Sall am majorité au niveau de l'Assemblée nationale moo di Macky Sall dana jël ay bagages am dem avant 2024 te yéen ñi fi nekk ñëpp xam naa ne bokk na ci seen souhait bi gën a ardent mooy Macky dem avant 2024 loolu nag c'est à portée de main ni ko tubaab di waxee jël leen seen i carte le 31 juillet ngeen voté Yewwi Askan Wi ñu am majorité Assemblée nationale jëlee fi Macky Sall parce que moom ci boppam moom moo wax ni ki gagné ci élection yi mooy tànn ci lay tànnee son premier ministre donc jàpp leen ni Yewwi Askan Wi suñu gagné Macky Sall suñu amee majorité premier ministre bi mën na nekk doyen Habib Sy mën na nekk Soxna Maïmouna Bousso mën na nekk Déthié Fall mën na nekk Ousmane Sonko mën na nekk président Khalifa mën na nekk Cheikh Tidiane Dièye te loolu moo di Macky Sall dana jël ay dëbësam yi amal ni te pour rassurer ñi nga xam ne ni ñu ngi wax ni su yàlla defoon ba cohabitation am dana am ay blocage ñu ngi leen di xamal ne leen blocage mënul am ñii nga xam ne nii ñoo nekk Yewwi Askan Wi seen yitte yëpp mooy lu ñu mën a def ba défendre askan wi naka la ñu mën a def ba voter ay loi yoo xam ne nii askan bi da ciy gis boppam naka la ñu mën a def ba préserver ressources naturelles yi nga xam ne nii ñu ngi koy bazarder Macky Sall jaay na ko tayle na ko maye na ko te sénégalais yi gisuñ ci dara donc ñun ñii nga xam ne nii ñoo nekk Yewwi Askan Wi bu ñu yàlla suturalee ba ñu am majorité defar gouvernement li ñuy yitteel mooy njariñu askan bi donc jàpp leen ne majorité blocage mënul am ngir ba ñu guddal ñu leen di gërëm di leen remercier ñu yokk ku may mën a gis mooy wax pros La tête nationale, le président Ousmane Sonko, mbokki Tivaouane asalaamaaleykum léegi balaa ñuy door waxtaan bi dama bëgg micro bi ñu génneel ma ko est-ce que xam ngeen li tax may nañ ko dindi ndax Macky Sall gannaaw bi mu tappaleem ànd ceeg administration ak justice ba suñu liste titulaire nationale ñu écarté ko ci loo xam ne du yoon kon tey bu ma RTS ñëwee enregistré lan lay jëriñ ndax duñ ko mës a génne amul njëriñ rawatina nag RTS mooy télé boo xam ne suñu impôt moo koy financé ñun ñu jël ay milliards di ko jox at bu ne
waaye élection ba élection la RTS di jàllale opposition est-ce que loolu jaadu la bis bu ne mu jël Macky Sall suba ak ngoon guddeeg bëccëg te ci texte réew mi dañu ne dañu war a def des émissions plurielles l'opposition dafa war a am accès à la RTS mu teg fa un directeur général boo xam ne politicien APR la bu élection jotee rek ñu gaawantu ñëw rek ñi dañuy couvrir moo tax ma ne leen dindil leen ma ko sànnil ma ko fële ndax soxlawul ko mbokk yi maa ngi leen di nuyu waa Tivaouane yëpp di nuyu sëñ Babacar Sy Mansour bi nga xam ne mooy xalif général Tidiane di nuyu mbooleem seen njabootu Hadj Malick Sy teg ko ci loxoom waaye nag di beral nuyoo suñu allié ci politique suñu sëriñ suñu xarit muy sëñ Moustapha Sy moom ak njabootam di seede fii nag dama ko bëgg a seede fii ni ñun dañoo am alliance politique ak parti bu tudd PUR muy parti boo xam ne seede naa fii ni wuyoo na turam parti bu PUR la di allié boo xam ne allié bu mat allié la ndax PUR du parti boo xam ne da ngay ànd ak moom di gëstu di vérifier wala di surveiller tes arrières parti la boo xam ne boo àndeek moom lu ngeen décidé def moo ciy jiitu bu dee cotisation mooy njëkk a joxe bu dee mobilisation kenn du ko ci ëppale bu dee génn day génn kon ma seede ko fii ni ñun de kontaan nañu toog ci suñu àndandoo ak PUR di ci gërëm sëñ Moustapha Sy mi nga xam ne mooy responsable moral bi waaye di ci félicité militant yépp nag te jiital ci ki nga xam ne moom la ñuy toogal bis bu ne ci ay réunion muy Cheikh Ahmed Tidiane Youm ñuy nuyu ñëpp nag ci njaboot gi xam nañ ni parti bi mi ngi ci loxo Youm waaye du ci def dara loo xam ne réeroo na ci ak capitaine kon lu ñu décidé rek ñoom ñoo ci ànd ma leen di nuyu capitaine bu baax di wax nag waa Sénégal ak waa Tivaouane bu ñu nit ñi dugal ci ay débat yoo xam ne du suñu débat ñun alliance politique la ñu am ak PUR muy alliance bu dëgër Yewwi Askan Wi diine gu ne nga ci tarixa bu nekk a ngi ci catholique a ngi ci jullit nga ci te gis ngeen liste bi suñu tête de liste yu bëre ay catholique lañu ñu am ci kontaante bu rëy ku gëm religion traditionnelle sax mi ngi ci Yewwi Askan Wi tarixa yépp a ngi ci biir Yewwi Askan Wi kon suñuy ànd alliance politique la ñu ànd bëgguñu kenn utiliser suñuy alliance politique génne ko ci cadre politique bëgg a gëmloo nit ñi ni am na yeneen yoo xam ne mun nañ ci profité di régler ay compte wala di solde compte loolu ñun suñu yoon nekku ci alliance politique la ñu am bu dëgër te enjeu yi nga xam ne moo ñuy interpellé fi mu toll nii enjeu yi dépassé na ay nit dépassé na ay kilifa enjeu yi c'est la survie du Sénégal c'est la préservation des valeurs morales fortes du Sénégal enjeu yooyu mooy fexe ba fitna gi nga xam ne mi ngi yoot Sénégal ñu anticiper ci loolu ba fitna googu ñu dàq ko kon bu ñu dugal ci débat boo xam ne du suñu débat kenn ku ne am nga sañ féete fi nga féete ñii dañoo féeteeg Macky ñii féeteeg ñun nag nangul nañu kenn ku nekk sa position parce que citoyen bu nekk nag am na sañ-sañu am opinion ak koo munti doon waaye du ñu nangu ku handicapé suñu coalition ci loo xam ne ñun fekkewuñu yéeguñu suñu yoon newu ci loolu dañ ko bëgg mu leer nañ kon kuy wote ci Sénégal ak luy sa gëm-gëm ak kuy sa sëriñ ak diine goo bokk ak xeet goo bokk lenn moo la war a intéressé mooy ban discours mooy discours bu war a mën a sauver Sénégal
ban leadership mooy leadership bi war a mën a sauver Sénégal loolu rek moo ci am solo kon waa Tivaouane bu leen jum ñaari yoon ndax juróom benn weer ci gannaaw dañoo dem élection waa Tivaouane opposition la ñu yaakaaroon ni opposition la ñu woteel ndax Benno Bokk Yaakaar dafa teg candidat am waa Tivaouane ne bëgguñu Benno Bokk Yaakaar ñeneen ñëw taxaw ne ñoom opposition la ñu bokk waa Tivaouane gëm ni ñooñu opposition la ñu bokk ba woteel leen ndekete ñooñu ak Benno Bokk Yaakaar def ci ak sotti si la waaye li wóor ba wér mooy Tivaouane opposition lañu Tivaouane bëgguñu Macky Sall Tivaouane wàcc nañu Macky Sall kon waa Tivaouane opposition benn la fi fii ci Sénégal bu wér kéng mooy intercoalition Yewwi Askan Wi Wallu te nag waa Tivaouane xam nañ ni bu ñu wotelee Yewwi Askan Wi Wallu du ñu dem assemblée nationale ñu naan gars yi wëlbatiku nañu dem ànd ak Macky Sall loolu moom xam ngeen ko kon waa Tivaouane nañu voté massivement le 31 juillet pour l'intercoalition Yewwi Askan Wi ak Wallu ndax tamit xam ngeen lan mooy enjeu élection yi Cheikh Tidiane ñu wax na ko léegi enjeu bu njëkk mooy coowal 3e mandat jeex fi tàkk ndax xam ngeen ni Macky Sall buñ ko dumayee duma yu métti te man gëm naa ni dinañ ko duma yu métti ndax sénégalais yi yeewu nañ xam ngeen ni néew ma 3e mandat de mais booy moytul mandat bi du ko yeggali day daw balaa mandat bi jeex ñaareelu enjeu bi mooy lan mooy fexe ba cohabitation am cohabitation nag buñ koy wax dégg nañ nit ñi naan ndax réew mi du bloqué lan mooy bloqué réew mi entre tànn ci fitna gu sax ci réew mi ndax ñëpp xam nañ ni Macky Sall bu amee majorité fitna juddu ci réew mi ndax dina bëgg a tëj nit ñi dina bëgg a forcer 3e mandat te loolu sénégalais duñ ko nangu rey gi moom waxatuñ ko chaque jour mu rey c'est un régime d'assassins dirigé par un assassin même suñu police léegi def na ko une police d'assassins kon entre loolu ak créer benn système boo xam ne na jóg dama ne entre continuer koo bàyyi muy assassiner sénégalais yi ay tubaab ngemb ko te xam ngeen ni enjeu ngemb googu mooy suñu pétrole suñu gaz suñu zircon fii Tivaouane gii ñu nekk Tivaouane am na zircon waa Tivaouane gisuñu ci dara Tivaouane am na phosphate waa Tivaouane gisuñu ci dara Tivaouane am na jën waa Tivaouane gisuñu ci dara Tivaouane am na mbay waa Tivaouane gisuñu ci dara waa léegi dama ne ndax dinañu nangu continuer may loolu Macky Sall dooleel ko ci beneen mandat wala beneen majorité ci élection législative yi est-ce que di ngeen ko nangu bu dee nag jox ngeen intercoalition Yewwi Wallu majorité xam ngeen lan mooy solo si Macky Sall décision bu muy jël day obligé nag concerté wu ak intercoalition Yewwi Wallu caabi gi ñun ñoo koy yor en attendant février 2024 ñu débarrassé wu ci moom bu ngeen joxee Yewwi Wallu majorité bi xam ngeen ni ñun jël nañu engagement ba pare dinañu wote ay loi yoo xam ne dina sàmm réew mi parce que dafa am loo xam ne dañ ko tuddee agenda LGBT loolu agenda la ñu ngi koy dugal suñu école yi di ko jàngal suñu xale yu ndaw yi di ko imposer ci suñuy programme télé bëgg Sénégal yépp nekk ay góor jigéen loolu lañ ne bu ngeen ñu wóoloo jox ñu majorité du fi am waaye dinañu wote ay loi yoo xam ne li nga xam ne mooy suñu koom-koom réew te foofu lay daane leen ndax bëgguñu guddal ndax Thiès mu ngi xaar suñu koom-koom réew bi nga xam ne Macky Sall jox na ko waa bitim réew ba mu jeex tàkk ñaata xale ñoo fi am liggéey fii ku fi am liggéey nekkati loxoom ku fi amul liggéey nekkati loxoom mbokk yi est-ce que xam ngeen ni Sénégal xam nga Sénégal Macky Sall
xam nga lan mooy seen yéene ci moom yéen ndaw ñi nee na léegi ku am Jakarta doon fay mutation moom dafa bëgg yéen ñëpp ngeen nekk Jakarta man ñàkk ambition weesuwul loolu yéen mérité ngeen plus que Jakarta naam naw nañu métier Jakarta waaye am na ci yéen ñoo xam ne jàng nañu ba am seen dëkk ak jàng nañu ba am seen master ñenn ñi am nañ seen doctorat ñu ne leen dem leen dawali Jakarta est-ce que loolu yoon la boobu jamono réew mi am na ci koom-koom loo xam ne wallaahi mun suñ ko delloosi woon ci loxo réew mi kenn ku nekk ci yéen war na am un travail digne et décent bu méngoog li mu jàng ak li mu xam ak li mu nàmp moo tax mbokk yi buñ ñu jumloo sëñ Moustapha Sy ne naan lu jot yomb waaye dafa jot nag dafa jot de moo tax dafa war a yomb te mi ngi ci seen loxo mooy seen carte électeur le 31 suñu député yi xam ngeen ni ay ndaw lañ leen présenté ay ndaw yu xam yu mën yu am fulla am fayda te du koo xam ne dina dem di jaay boppam Macky Sall kon Tivaouane na dellu si ci loxo opposition Tivaouane na dellu si ci loxo Yewwi Askan Wi Wallu est-ce que pare ngeen pour loolu kon bis ni ki tey loolu lay daane rek bu njëkk bi mooy ku ci jëloon kartam na ko jëli ñaareel bi mooy bu leen tàyyi bu leen sonn 14 jours moo des bëriwul porte à porte gare routière yi marché yi kër yi école yi dem leen fekk citoyen fi ñu nekk dem dajale nit ay meeting citoyen militants yi ñoo ñëw ci meeting am na koo xam ne bëgg nañu te du dem ci meeting fekki leen ko këram ñetteel bi mooy élection bi na ngeen xëy fajar song bureau de vote yi voté massivement waaye bu ngeen voté ba pare toog leen surveiller vote bi ndax ñoom lenn lañ leen xàmmee mooy sàcc élection bu ngeen ko defee ba 18 heures Sénégal pare nag Macky Sall loolu mooy ndigal gi loolu mooy li ñu leen di sant ñu ngi leen di gërëm di leen sant suba ba léegi fi ñu jaar yëpp suñu xol sedd na ci waxtu woon ñu ngi leen jox daj dox di jox dox di jareem ci loo xam ne du sori jërëjëf. waxtaan ak Joma Jom dootuñu fay nangu buumu jaam réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn noonu réew mi bañ naa réew mi bañ naa dootuñu fay nangu buumu jaam réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn jaay nu réew mi bañ naa réew mi bañ naa déedéet dootuñu fi nangu buumu jaam réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn noonu réew mi bañ naa réew mi bañ naa déedéet dootuñu fi nangu buumu jaam yoon ngeen di wax ñëw baax na si ñoom bu ñu toogoon seen tool yi tey ñu bañ marché kenn du leen dóor bii yoon bu ngeen di wax booy yi ñoo doon taal réew mi comme boog bu fee la fël
seeni bakkan amul valeur ay xat lañu ñu tey c'est bien fait bii yoon li ngeen di wax ba tey da ngeen di weddi askan wi jóg ngeen gis ngeen ji mu mbar